xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Maître Moussa Diop di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal ginnaaw ba Azoura Fall jëlee akub plainte daal di koy teg ci ndoddam si lu mu daal di sulli akub vidéo bu toll ci 9 mois te li ni mel daal di sababoon ñu tegoon ko loxo kookee di Maître Moussa Diop ci même affaire boobee daal dina jël akub plainte daal di koy teg ci ndodd journaliste bii di Serigne Saliou Gueye ne kookee da ko daal di diffamé ci coowal Azoura Fall bi si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Maître Moussa Diop ne kii di Serigne Saliou Gueye di njiitalu groupe de presse bi ñu dippee Yoor dafa daal di fësal akub article daal di koy dippee exhumation d'une vidéo vieille de plus de 9 mois pour nuire à Azoura Fall te ne ci biir article boobee kii di Serigne Saliou Gueye da ko faa daal di diffamé ndax daal di wax que ne moom mii di Maître Moussa Diop akub indigne la ci jëf joojee mu daal di amal nee nag si réewu Sénégal buñ mënee téye Moustapha Diakhaté daal di koy tëjee ci kàddu yu yëkkati daal di koy jëmale ci patriote yi daal di wax que ne ñooñee dañoo alaku te li ni mel moom moo sababoon ñu daal di koy téye ci réewu Sénégal ne kon moo buñ dippee indigne mun nañ cee daal di toppalu ku nekk pour diffamation ci réewu Sénégal ne li ni mel nag moom moo sabab mu daal di porter plainte daal di koy jëmale ci jëmm Serigne Saliou Gueye ngir ñu daal di koy toppalu ci yoon ci réewu Sénégal nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw bu porter plainte kookee di Serigne Saliou Gueye ci kanamu yoonu réewu Sénégal ba noppi ne du yem si li ni mel ndax ne dina jëlaat beneen plainte daal di koy teg ci ndoddu Serigne Saliou Gueye te li ni mel da koy jël daal di koy yóbbu ci CNRA waaye tamit ne du yem ci li ni mel dina jëlaat beneen plainte daal di koy tegaat ci ndoddu kii di Serigne Saliou Gueye daal di koy yóbbu ca CORED ne Serigne Saliou Gueye da ko daal di diffamé te dina ko daal di topp ci moyens yëpp yi nga xam ne ay procédures judiciaires la ngir kookee ñu daal di koy daan ngir diffamation ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.